As-salamu alaykoum, interne chou sen medya, TV, nyongye len di jaje fèl, te dilen wak gen woy di abone chou chan bi, vide woy nan won fawon, blen kwen fati tamit gyay, dilen kwen eme, bou bach, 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 bach. Ganyen de Senegal gen hameten si mwen yi pape mata asar, te yi kle bom mounen ke, euh, toten nam chou ourop alik bi, dafa demon fek Frank Veroz, men ganyen toten nam moun amdam chou loutol chou de biza an, gagné Sénégal gi muy Papé Matar Sar bi ci 23e minute bi Berdjo Valli mom moko mom Matar Sar mu dadi dougal mi ngi nonu gay Sar magay enchaîner ak club Monique, Tottenham ñi nga Lazio de Rome nek Lazio bu Dia ñomi tay Europa League deuxième journée ñi nga xamanteni ci ñoy OGC Nice dalal dal leen lu toll ci 4 buts à 1 tay gay ñi nga xam ñoy Lazio 4 bi lañu duggal mais nak Boulaye Dia la

Uh, Dougouloul, moumous tamit diakounan li bitom, uh, daf kwa identi ou bwen yo ekip nasyonal pou Senegal. Nye hamiten si nyoy Anderlek, Anderlek mi, nye hamiten si Falou Moussa Ndiaynek, nyom nek dem nan fe kreal se dat, dan koloutan lok 2 byza e, uh, bwede nye hamiten si nyoy Olympiakos, nyon mit donwa amdam 3 bya 0 lenn dor esporting Braga, nye dem akabitel Aviv, Mizrelayen molen fe kdor lenn 2 bya 0, Nye di Karabak, nyom danon nyak Malmo moun len feki. Dadi len didan, tulu tol ti, de byu za e. Bude anak gaye, nye yacham. Nyoy FK, RFS, nyom danon tembo Galatasaray bou Vitor Ozimen. Akbou Ismaila Jacobs, bie yachame ten si, moun tayi jwene, bama tibidyech. Me, klub bie yachame ten si, moun len demon feki. Mwen FA, FK, RFS, nyom danon tembo de byu partou. Klub Alma bie yachame ten si, moun yon fennem.

Ti es taf wou alwisi sebi, ganna wina kila deme, kontine dinek antrener Fafja Frans. Mounan omar daf ay yamono, la joun nan koyaw, niko tay eske boule Senegal wowe pou denk le ekip bi, yaw nan kodjel. Omar daf lim chiton toun moun. Man omar daf bou feke Senegal wone mwen bende bis, man damay dem wouji, man douman tok dekhar damay dem. Mouni man paske doum rewimi la, le pou lo kame ten si dal rewimi bugen nou kouti futbol, mou wade jogi ti man, man damakoy johe. te ñun ñëpp nak loolu lañ wara def continuer di liggéey en tout cas li jox suñu bop réew say su soxla pour équipe bi ak suñu football bi mëna jëm ci kanam mi ngi nonu mom Omar Daf kaddu yoy la tontu won mom dal neena compétence yi mu am yépp paré na pour dal koy djébal ñi nga xamanteni ci ñoy Sénégal parce que mom doomu réew la gaay li nga xamanteni ci Omar Daf yëkëti nako ci ay kaddu boba ak légui yag na nan ngeen ko gissé Omar Daf yu tamit est ce war ngeen mëna japp mom war na mëna doxal équipe nationale bu Sénégal gannaaw ba Aliou Cissé démé Se tofisel, gay fòf tè liga espanyol ba, lamin yamal, moun pepito barsa bi, moun lan tabbe, mouda denek le jòr di mwa de septembr tè liga ba, ming non gay moun lamin yamal, moun lan yon doh raye bobe, lamin yamal bi yon kame ten si nene nyo, ti wèrou, uh, septembr bi yon kame ten si tè len gen, moun ek jòr bi gana kare tè liga ba, eske gay lolo dakon gen, eske lamin yamal merite ne pribi, ti wèrou septembr bin gen, wò la merite woukou, louti nek sen khalar, rek moun gen kò bin de

Ousmane Dembele bi nga xamanteni si Luis Enrique daf ko sanctioner won lolou mom motax sen match Ligue des Champions ñom Paris bin done jouer contre ni Arsenal mom nak Dembele gannaaw gi sanction bobu tegg nan ko tay ci bi wala tay ci jeudi bi dafa wuro mom daali entrainer men nak donte adina nan ko mom Ousmane Dembele ñewul li tax nak ñewul moy nenañu dafa febar Ousmane Dembele nak ay media français bin nañ ni mom sax baluna entraîneuram bobu nga xamanteni si mom modi Luis Enrique

Men ak mom nene, mom Tony Kroos, mati bin hameten si Real dafkoy jwe. Ti viken bi, mom dine dem fovte Sankago Bernabéu, dadi sepote ekip bi, dadi -re da le. len di setan ming nono gayi Tony Kroos lol lawak nene dey refudem. Fovte Bernabéu pou setan mati bin hameten si, Real dafkoy amal ti samdi bi, ming nono gayi sen media ti vile. Wey len di abone, di eme, blen nekho samit gen di partaje.